ginnaaw bi nga xamante ni nag kii di Nogay waxtaan nag ki nga xamante ni mooy Abdou maanaam bi seen yaay gaañoo ñu waxtaan ba noppi Nogay nag tàmbali na nekk di jooy yu metti waaye nag tante ji tàmbali na di forcer Nogay ndax ne na ko furu yi ñu tegg ci taabal ji amul dara loo ciy lekk yow ci fataay bi ngay lekk. Nogay ne ko baax na man suur na man garaawul ndax samay ràkk lekk mu ne ko amul kenn ku ciy lekk ci yéen mu ne ko waa defal ma fii pour ma yóbbu ko ràkk ji mu force ko saxal ko ci noonu nag la Nogay ñëw ci papa ji di ko boole naan ko sama tante kat moom li muy defu ci kër gi waru koy def ci kër gi ndax mënut a toog ay ginaaram ba noppi bàyyi ko fii ci taabal ji ngeen toog di ko lekk te samay ràkk nekk fi papa ji weq ko mu dal di daanu ci noonu nag ki nga xamante mooy tante ji benn suur invité na ay xaritam ci biir kër gi ñuy njaaba njàlle ñuy feetu ci la jàpp ki nga xamante mooy Nogay dal di ko daane jël biteelu ndoxu galaas bi dóor ko ci boppu Nogay bi Nogay tam ni di dund lu métti métti ci kër gi ki nga xamante ni nag mooy rakku Nogay bi moom itam encore saa yu xëyee tante ji da koy liggéey forcé pour mu def ko ci biir kër gi maanaam da koy yóbbu fa nga xamante ni foofu la ñuy daggee li nga xamante ni mooy soble mu jàpp ko foofu daggloo ko soble bi yépp door na ko nag ba ginnaaw gi neewi ci loolu nag surga bi mu ngi leen di gis bàyyiwul benn yoon di topp gone yi waaye kii di tante ji itam teewul jàpp na Nogay ak rakkam ji ak nga xamante ni moom la fi yaay ji bàyyi woon moo juddu rek yaay ji faatu jàpp na ko di leen raxasloo di leen bàlleloo jàpp ki nga xamante mooy rakk Nogay jàpp ko tàkk ko tàndar ko ci loolu nag bi mu ko tàndaree ba noppi la xëy fajarteel ci sedd bi ne ko demal nga xambitaal be nga baxal ndox bi ba mu tàng ndax bu ñu xëyee mu mën a tàngal kafe gi ci nag di rakk Nogay bi nekk caat bi maanaam moom mi ngi xalaat ana yaayam yaay foo nekk yaay sonn nañ yaay ñëwal nga jàppale ñu yaay ndax kër gi metti na lool Nogay nag moom tàmbali naa sonn lool ci biir kër gi ndax fi mu toll nii moo njaboote ñi nga xamante ni mooy ay rakkam Nogay moo leen njaboote muy góorgóorlu naka yaayam daan wax am saxul ñàkk saxul la sakku suur mu koy baamtu di ko wax lool kii nag nee na ko góorgóorlu leen rek yow nag buñ noppee yow Fatou buñ noppee nañ jéem a dem ca sa papa nga waxtaan ak moom Fatou bi mu paree dem na waxtaan ak papa ji bi mu waxtaanee ak papa ji mu noppi ne ko papa kat lii ngay tam ni di naan ni baaxul xaaral ma jox la ci Nescafé bi ak café meew bi nga naan ko ci la ko paa bi ne ko yow lan moo la may audience ngay dugg sama néeg suba teel gi ma nekk ak sa tante yeewooguñu ngay dugg ci néeg bi ci noonu la tante ji weq kaas bi waaye nag ci bët set bi bu mu tante ji xëyee ci la ko jàpp yónni ko nag fa nga xamante foofu la nàgg ba nekk pour mu dem defali ko ñax ci fajar teel la nga xamante kenn yeewagul ci biir kër gi tante ji dal di jël semeñ maanaam jël ngàjju fa seeneel door ki nga xamante ni mooy Nogay ci loolu la ko nag bi mbàkkee mbàkk bu metti kii nag yaayam danaan jëflanteeg moom mu nekk client wu yaayu Nogay ak Fatou ci noonu client bi wër na ki nga xamante mooy yaama ci dëkk bi yépp gisu ko fenn fa mu daan liggéey te moom mi daf ko war na jox xaalis te newoon na ko digoon na ko ab été pour mu may ko bi mu ñëwee ci kër gi bi mu ko laajtee ne leen ana yaama ñu ne ko yaama kat sunu yaay la waaye mujjee na faatu ci noonu gune yi di jooy yu metti waaye nag tante ji nag bàyyiwul benn yoon di door Nogay moo ëpp tante ji moo ko ëpp doole waaye yar bi leen seen yaay yar rek moo tax mënta defante ki nga xamante nii mooy tantaam tante ji nag dafa nekk ak moom di door di saaga tante ji am na doom joo xamante ni doom ju réew la moom bu xëyee du liggéey waaye kii di Nogay ak Fatou ñooy liggéeyu kër bi yépp sàkk suux ndax ñoom dañoo amul yaay maanaam dañoo ñàkk seen yaay ci loolu nag ki nga xamante ni mooy Nogay muy waxtaan ak kii di doomu tante ji di Ndey Xadi nee na ko Ndey Xadi
góorgóorlu ci sa njàng mi bu baax a baax di ko ñaax di ko dolli pour mu gën a góorgóorlu bu baax waaye nag tante ji moom bi nga xamante ne ni maanaam dafa jàpp omb tante ji moom bu nit ñi ran moom du def ran day ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy Nogay ci biir l'hôpital bi di wax di yuuxu Nogay segg mu yéeg ci kawam ki nga xamante mooy yor hôpital bi nag nekk médecin bi mu ngi naan xanaa kii sa doom la mu naan ko sama doom la waaw te lépp ay nar la kese waaye ki nga xamante ni nag mooy papa ji ba léegi mu ngi ànd ak ñaareel bi di jaaba jàll ci kër gi maanaam Nogay moom mu ngi fee di defar ay débat deram mu ngi fàttaliku papa ji ba mu koy siif ci biir néeg bi di ko def loo xamante ne ni moom xamu ko booba la ki nga xamante ni nag mooy Fatou toog ci biir kër gi di jooyu metti Nogay nag moom loolu remarqué na ko te fàttewu ko benn yoon doonte sax booba xale la woon te yaay ji mu ngi doon dund bu di yaay ji Fatou waxu ko benn yoon yaayam ne ko sama papa kat defal na ma lii ak laa kon nañu bàyyee xel série Djirim bi ànd ko waa Refane Info jërë ngeen jëf